nga xamee ne soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke li war a taaw ginnaaw géej ñu dikk ko dàkkantale bi Sëriñ Tuubaa di doon Sëriñ Tuubaa soxna Faat Ja moo njëkk feeñ ci ay leer Sëriñ Tuubaa waaye ginnaaw tukki géej gi bi Sëriñ Bàmba doon Xaadimu Rasuul soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke moo njëkk feeñ ci leer Sëriñ Tuubaa yi naan si bi mu nekkee ci tukki géej gi yéen itam da koo dikkaloon di ko xamal ni suñu borom nee na ginnaaw Basiiru ma nga fa bàyyi mboolem ko feeñaat ci sa leer yi boolem si ku mu daw aliya yi keroog bi soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke gane àdduna ci Mauritanie ci dëkk mu naan Xumaag ci atum 1904 ci weeru Saxbaan yàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Saxbaan boobu sëñ bi dafa wax ni mboolem ku mu fekk ci àdduna mooy sa kilifa moom soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke xam suñu doo amoon si moom ak cofeel gu yaatu cofeel gu rëy ku màgg nga xam ne bi sëñ bi jógee Mauritanie ba desuwaatoon Njaaréem dafa wooloon soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke nga xam ne dañu baaxoon kër gu mag mbooleem ku ñëw ci soxna yi da nga dem ci wan ak soxna ya mbooleem ñu ku ñëw ci góor yàlla yi da nga dem ci wan ak góor yàlla ya waaye keroog bi soxna si ñëwee sëriñ bi dafa sàkk ak kees ci biir wan ak boppam dëkk fa soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke ngir bëgg mu amu ci moom ak cofeel gi moom soxna Aysatu Gaawaan nga xam ne am na bis sëriñ bi bindoon ab bataaxal yónnee ko soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke ngir mu wuyusi ko ngir nameel gi mu am ci moom ak cofeel gi keroog bi soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke jotee ci leetar bataaxal boobu da koo leen ba mu sew dàkkee woon naasu ñu toog ab diw jàgg sëriñ bi gis soxna Aysatu Gaawaan mu bindaat beneen leetar yónnee ko soxna Aysatu Gaawaan nekk ana lan moo dox sama diggante yow ma la jokk bataaxal mën a ñëw wuy sama yónneen boobu nee nañ ko rek booba soxna Aysatu Gaawaan dafa wëlbati fooy boobu noonu bind ci ginnaaw fooy bi ne sëriñ bi yow yaa ma war a wuyu si ndax man maa la gën bàyyi keroog bi si yettale boobu delluwaati ci sëriñ Tuubaa ba sëriñ bi liir ko ba xool ko nee nañ boobu dafa rëpp ñaari tànkam ci suuf daal jël ñaari loxoom yi teg ko ci boppam bi daal na nekk moos ku mot a moytu la ku am sañ-sañ la ku jar bàyyi xel la moom soxna Aysatu Gaawaan Mbàkke xam ni ab cër la am ci boromam diggante borom soxna Taala am ko diggante ak sëriñ Tuubaa mu bokk ci xeet